abonné seen Ndoyeen TV bësal ci kolos bi nga def ko ba ca kaw nga xam ne lu ñu njëkk a dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a seetaan tey partage vidéo yi Ndoyeen TV yéen la fi nekkal. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahil xaadiril muridi moom lu ko soob lay def ci muridi bismillahil xaadiril muridi moom lu ko soob lay def ci ab muridi huwa allazi yaf'alu ma yuridu duna allazi yuriduhu al-muridu wa huwa hayyun samadun wa baaqi subhanahu wa sukan nafin wa waaqi nan sant tey feddi li sun tawhiidi baada salaatina alal waxiidi te seetlu yonnen ya ñëwoon ci duniya faqakadun lañu woon ku nekk wéyna te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya ki tax ba Yàlla bindu mboolem jaam ya teewul mu dem ñu naa wa ma Muhammadu ila rasulun xad xalat lii lu mu doon duniyaa su doon kërug sa xoodeyaale xayrul wara makka dun ko jaale waaye la yóbbu ahmadul makkiyu dellu su yóbbu ahmadul mbakkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu kilay di xaadimun këlay maxdoomu yooye la yaari xew wi lee ko yatteel fa Daaru Muxtin xew wi lee di mbetteel ab ki ala sayyidi Ibrahima ma jooy le suuf Ibran xawaata fiima abki ala xalili Ibrahima ma dellu jooyle asama xadima janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daaba hiima ca moomaat sun weeru koor wa jooyna naafilawul keroog ni taw ba soob na ma jooy fi saandaama la sañcoon daaru ca alsasin ca Yàlla maa ka waaru waarootina waaru garaw ga woon daaw jommeetina bibiraley ne leen waaw ayin ala xaali xalilillahi maam Cerno Ibrahima Baabulaay ayin ala xaali xalilillahi way jooyle leen masaana jaay lillahi ayin ala faqdi xalilillahi maam Cerno Ibrahima Baabulaay ayin ala xutbil warasil jaay xalifatil xadimi dunallaay ayin ala xarmi rijaalillahi sayxu suyuuxi xaayidin lillahi way mana way man ma ko ñaanoon wirdu def ko sëriñ fu may jëleeti fardu mooma mayoon fa daaru wirdu xaadir ci darajey sharif ba Abdul Xaadir dellu ma may musabaatul asri
dellu ma may ma xuusuk waxtu asri saadatan ridan biduni suxtin moo ma ko warlu woon fa daarul muxti ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla baayam ba faw xawoon ca kër Maam Balla ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla baayam ba faw xawoon ca kër Maam Balla ma jooy la Seex Muhammadul Habibu baayam ba moo pon njëriñ am ciibu wayaa Xalilullaahi way saandaam la gétti woon góor ña defum ndajaar walaay saara ngooñ war naa tuur ma jooya jooy ba say bët yi muuru saaru gi lax na sama xol bi wawoona saa cëri làggi nañ ni Cerno dem na billaahi wallaahi tegal taalaahi dootuma ree ba kekku duunallaahi naama Xaliilullaahi Ibrahimu war ngeen a yeewoo jaar nag tey garab gu rëy ga keraloon waa daar nee na jirim naaj waa la nit ñey jaaru himaadu diinu na aqul imaana wa saahibal islaam wal ixsaana Cernoy kenul diine di ruux ak lislaam moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam kenul la yor mbaarum sëriñ bannaay na léejëni buur gàlla ya daanu aay na maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam sëriñ Mamar Absa ña ngay nuyoog daam déglul ma wax la tey fa sunu maam Cerno jàmbaar ju rëy ja jaar baraw yàlla ko jagleel ca asal mook Bamba ñu bokku seen mbir ja Xaadim Fabiyan ba yow ma alastu la ko Bamba tànnoon murid yi bañ laa wax ba leela génnoon moom lañ duyal ndab la mu bokk ak Bamba seex yépp dañ ca tànk naat ba nit ba maam Cerno moo njëkk a sukk mujj jug ci baatin kun fa yakun ko dogal moo leen gën moo njëkk a sukk mujj jug ci baatin kun fa yakun ko dogal moo leen gën nga neeli saayir yemu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba Ahmadu soxna Busa mu mamar ma xaram moo sampiraayam Mbàkke moom fa këram Ahmadu soxna Busa mu mamar ma xaram moo sampiraayam maami Mbàkke fa këram mama aram bindoon na bis ab dénku seereel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg nee na bu dégg ak noddu day dawaali ba sër yi xottiku di hubbil waali seen yaari maam yaa bokku baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke maam Asta Waalooy nday soxna Jaara budul ko nag moom kenn du sampi daaru taxawlu naa waa daaru nee leen maalum nga neeni maam Cerno ma ne sukkurim taxawlu naa waa daaru nee leen maalum nga neeni maam Cerno ma ne sukkurim
ziyaare leen Seydina Usmaana Nooreeyni moo tabe moo xaajaanu moo maana Aliyu Aydara setub Maam Makala du njaw ci soow mi yaari wàlli Mbàkke la Daam Faati yal na jot ca muuti turandoom Ahmadu Faati Mbàkke mustamaro Miqdaadu sangu basratun mubassara yal na no am barke te tàggoo kasara Sëriñ Basiiru Mbàkke doomi sunu Maam Cerno yàlla na fawxa turandoom defar nu doonay borom daaru Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ doomi sunu Maam Cerno yàlla na fawxa turandoom defar nu Sëriñ Basiiru doomi sunu Maam Cerno yàlla na fawxa turandoom defar nu ziyaare leen ko jox ko ay daaya xam-xam ba raw na xam-xam diraaya ziyaare leen ko jox ko ay hidaaya xam-xam ba raw na xam-xam diraaya Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ziyaare leen ko jox ko ay hidaaya xam-xam baraw na xam-xamu diraaya Xaalidu Mbàkke yàlla na ànd ak xaalidiin fi jannatil firdawsi way ne leen amiin Xaalid ibnu Walid ibnu Maam Cerno borom daaro Xaalidu Mbàkke yàlla na ànd ak xaalidiin fi jannatil firdawsi way ne leen amiin yàlla na Bamba may nu ay maqaama ci darajay Maam Cerno Ibrahima taxawlu naa waa daaru ne leen maa nga ne li Maam Cerno mani sukulim dan wa rahmatan wa baraka min allahi al-badi xayr min ad-dunya wa ma fi al-hayat ñu waajal màggaluk borom daaru ay ca murit